xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD lan moo jaar ci diggante président Macky Sall ak Thérèse Faye wala ndax daa am lu Thérèse Faye daal di def président Macky Sall te Sénégalais yëguñu ko lu sabab ñu daal di samp yi leen laaj moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba muy organiser waat bureau politique am bii di APR dafa daal di jël kii di Thérèse Faye daal di tekki kullu ndombal tànk bu mu amoon ci biir politique bu APR ba pare daal di jël kii di Néné Fatoumata Tall daal di koy jiital mu daal di nekk présidente du mouvement des femmes de l'Alliance pour la République. si lu kii di président Macky Sall di ancien président de la République daal di écarter kii di Thérèse Faye ba noppi di gën a yokkal ay garaat kii di Néné Fatoumata Tall daa jaaxal ñu bëri ci biir parti bii di APR ndax kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu nekkee woon ci bopp réew mi kii di Thérèse Faye bokkoon na ci jigéen ñu gënoon a jox cër ci biir parti bii di APR ndax ñoom ñaar dañoo yàggoon lool. kii di Thérèse Faye ba ñuy soog a créer parti bii di APR moom dafa daal di bokk ci femmes yu njëkk yu ñëw daal di bokk ci parti boobee te li ni mel sax moom moo sababoon ci élection législative anticipée yi daan amal ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu daan amal liste nationale bi mu jëloon turam daal di koy boole ci jigéen ñu njëkk ngir kookee mën a daal di nekk député biir assemblée nationale te li ni mel moom moo sabab kii di Thérèse Faye daal di nekk akub député biir assemblée nationale. waaye nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw président Macky Sall ñàkkee nguur gi ba noppi daal di dem ca Maroc daal di fay toog kii di Thérèse Faye daal di na koy écarter ci bépp instance dirigeante ci biir parti bii di APR ba noppi di favoriser Néné Fatoumata Tall mi nga xam ne tamit ancien ministre la woon ci biir gouvernement bu président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.